laay wax ci suñu jiitu réew mi yebal di dem ñu commencé tam xaral na nit ñëw tey ak délégation bu mag dinaa def dañ ko souhaité ak équipement te ministre yi liggéey ci délégation bi dinaa leen di ak conseil bi délégué de quartier yi notable yi tey ñëpp a ngi ci pratiquement di métti bi am ndax ku xamul lu ñu méttee rek gënu sa yaay wala du sa doom la du sa jabar ndax ay doomu gox bi lañu information bi doon laajte mooy ay Guinéen lañu di juddoo Sénégal am ci national di ci jàngi tamit ay élèves lañu loolu métti loolu sax bu ko natt ci doom bi nga jur rek di nga xam métti waaye di ci yéen déglu nañu docteur Diallo waaye na seen saytaan président Macky Sall bi mooy ne sama mag maa ko jël jël lan ci war a taxawee ak lan ci war a taxawee yëpp ñu ko nekk ci magasin bi mu amee ba léegi nag ba mu tàmbalee sax am na ñu doon wax naan bu dee amee ndax gis nañu ko gis ñu nangam mais ñaar ma façon wax yooyu boo demee ba yàlla tegle nga war a joxe xibaar bu la wératul maam ci mais daf ci am loo xam ne rafetul ndax bu la sa yaay tëdd wala sa doom doo waxee noonu bu naqar amee ku ne la fàtte boppam ku ne la fàtte ko boppam ñu ànd ñu naqar bi daal ñu leen ñu la dal ndax lii leen dal kenn mu ndax ku nekk sa doom bis boobu mën na ko fekk bis boobu ku nekk ku la jege mënoon na ko fekk ci bis boobu kon son excellence ñu ngi koy jaare moom tamit di jaare communauté guinéenne bi di wax ni communauté guinéenne bi ñoo koy seede monsieur le ministre Mansour communauté guinéenne bi ñu am ci Médina ñu baax lañu ñu yaru lañu ñu am diine lañu ñu ànd ak nit lépp lañu lépp ñu développement communauté guinéenne boobu moom kon bis bu dalee seen kaw dal suñu kaw jaadu nañu ànd ceeg ñoom moo tax ñu ngi dem di ànd ak ñoom ba Almeria ndax doomu Médina lañu suñu ay doom lañu seen kër mu ngi jàkkaarloo mbéy mi seen kër ci 31 angle de terre jàkkaarloo mbéy mi kon ñiy werante naan ndax am naa amul ma leneen la ñu ñuy dëkk ñoom am naa amul ndax est-ce que gouvernement bi ay tappale lii weesu na tappale léegi waxatuma tappale waxatuma nga xool leen dafa ku ne xoole say doom wala sa jabar lu métti lay doon kon yaakaar naa ne képp koo xam ne nag nit ngaa xool sa moroomu nit waxuma sa moroomu jullit ndax nit yi am na ko ji képp ku xool sa moroomu nit nga def ko nii kon lu nga teg bëgg ñu dégg kenn ku naan war nañu ko teg loolu ndax ku teg nii nit desaloo ko dara suñu bon kon tey maa ngi ñaan président di ñaan ñëpp ñi ko def ne yóbbal seen kaw allahumma salli ala jërëjëf dëkk boo dem am nañ njiit ambassade Guinée bi nga xam ne tey moo représenté képp kuy Guinéen fii ñu ngi koy jox kàddu bi mooy mu sànni si kàddu. Monsieur les membres du gouvernement, monsieur les responsables sénégalais à tous les niveaux, chers frères, je crois que c'est un devoir au nom du colonel Mamadi Doumbouya, non seulement de présenter les compétences des peuples sénégalais et des responsables au niveau du président Macky Sall, et observer ces deux débrouilles sont pour chacun de nos peuples une interpellation absolue en matière de sécurité. Il n'y a pas de petite sécurité ni de grande sécurité. Il y a des questions de sécurité tout simplement où chaque citoyen est une solution pour combattre la sécurité et pour prévenir le terrorisme. Car le terrorisme, il s'agit ici. Donc, avec une peur très tenue de l'humanité, on avait imaginé que jamais on serait confronté à ce genre d'image de la Canada, du Sénégal, dans la sous-région en Guinée, nul n'est à l'abri. Donc, certainement faire la responsabilisation. Et comme je vais toujours le répéter à mes compagnons guinéens, la situation d'un grand homme. Le président Kennedy aux États-Unis en 1961, dans des circonstances semblables où le peuple était à l'écoute, il a dit au peuple américain
j'essaie de vous demander ce que votre pays peut faire. Je veux vous individuellement pour votre pays. Donc je crois que ce discours de Kennedy, nous pouvons l'approprier, l'analyser, en comprendre le fondement par rapport à nos sociétés à nous, pour répondre comme il se doit à l'appel du terrorisme. Le terrorisme, on ne peut pas l'accepter, on ne peut pas négocier avec lui. Il faut le détruire. Et le dire en regardant le téléviseurs de la sécurité, c'est un sacerdoce. Les États doivent détruire le terrorisme. Ce n'est pas des partenaires avec lesquels le dialogue trouve des conditions de paix. Il n'y a pas de paix avec le terrorisme. Donc, j'invite le peuple sénégalais ainsi que le peuple guinéen à unité de convergence pour qu'ensemble nous puissions freiner et détruire cette gangrène qui va nuire le bien non seulement de nos pays, mais de nos populations. Car partout où il y a du terrorisme, vous le savez, vous Sénégalais, pays de la Teranga, où la force du Sénégal fait appel à l'investisseur, le terrorisme va construire l'investisseur. Donc, c'est pourquoi, je l'ai dit devant le maire également, puisque ce sont les responsables à la base, nous devons conscientiser nos populations. Il ne s'agit pas de le faire pour le président Macky Sall, il s'agit de le faire pour soi-même. Pour que les gens comprennent cela, pour que nous puissions, non par la peur, mais nous devons faire peur au terrorisme. C'est de ça que je dois les prospérer ailleurs. Donc, c'est la foi au Sénégal, c'est la foi à la Guinée. Je crois que sur cette plateforme-là de collaboration entre les deux gouvernements, je pense que des solutions pourraient être trouvées pour le bien de notre population. Donc, j'implore à l'État, au ministre de l'Intérieur, de recevoir le bien grave dans son paradis, et qu'ils aillent préparer le terrain pour chacun de nous. Je ne pourrais même pas dire qu'on parle de terrorisme. Le pardon aussi, c'est de détruire le terrorisme. C'est l'engagement que je prends au nom du gouvernement de la République du Boya, de son gouvernement et du peuple de Dieu.